Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. ak gëm-gëm loolu moo tax waaye jàppal ni daal Lat Diop moom xoolumul mu am li ma ko bëgg a defar rek laay xool waaw li ma ko bëgg a defar rek laay gis waaw. li valeur ñaata la nag bëgg gilem xaw ma ñaata la. waaw wax ma rek nag saa wax ma rek Tuubaa lijjanti moo ko sax. nag bi nagu raas la de. waaw nagu élevage la. waaw nag bu ñu yar nag bu ñu yar 1 an la. waaye na nga xam ne rek daal. mbëggeel gi ma bëgg. ak cofeel bi ma am ci man. ak respecté bi ma respecté sopp bi ma sopp. moo waral lii waaw. màggal gi ñëwati na macha allah ku wax Ketchup wax Serigne Touba Xaadim Rasul bëggee ba nga ko bëgg ñu bari dañ naan sax Ketchup xaw ma ko mais dama ko bëgg ndax Serigne Touba sa diggante ku tëdd ki. waaw ku tëdd ki daf maa war maal rek am fu ma teg jàppale ma yëkkati ma samay kanamu mbokk ak samay kanamu xarit di ma teral nag teraanga goo xam ne chaque jour saa yu ma xëyee dama koy gis loolu moo tax rek mënu ma koo wecceeg dara. waaw mu gënal ma lépp nag. waaw ku tëdd ki moom aw ma fayam. li ma mën rek mooy di wax ba xutti ko rek. waaw ak di jëf ci màggalam gi loo xam ne di ko dara jaal ak di ko jëmbal. waaw gileem nga daal mi ngi nii moom. waaw gileem bi jug na. waaw mu des nag wi. dinaa dugg léegi woo Alaaji Lat Diop mu ñëw xool ko. waaw ma jébbal ko teraanga yi gisagu ko de. mais lii nar naa doy waar de. gisagu teraanga gi. bu leen énervé gileem bi gileemu Ketchup la bu leen ko énervé. gileem bi la Ketchup wàcceel ki nga xamante ni moom mooy Lat Diop ndeysaan lii moom dafa rafet parce que teraanga moo koy fay donc àddina moom nit nekk nit yomb na mais nit dafa jafe te lii ci nit la bokk ndax comme li ma wax sànq rek mënoon ngaa xalaat sa bopp rek mais nga xalaat ki nga xamante ni yàlla boole na leen ngeen seq ay teraanga nga defal ko léegi ci màggalu Serigne Touba gi waaw ndeysaan. Ketchup mais Ketchup yaa ngi wax nii mais damay lire sa kanam benn tristesse maa ngi lire sa kanam benn tristesse parce que man tàmmu ma gis kanamu Ketchup bii. dama am cofeel ci moom rek lii may def nii dama amoon yéene gën ko yokk waaw loolu rek la. dama amoon yéene bu ëpp lii. waaw waaye xéewal yi matewu ko. waaye su ma soñoon fii dama fi ñu arrière bu baax li ma fi indi ci gileem dina mat téeméeri gileem. waaw waaye yoon ju yem ci benn. dem maa ngi ci dëkk bi. maa ngi doxal maa ngi ci yoon wi. maa ngi ci li ma war a ne. dinaa aboutir loolu incha allah rabbi. incha allah dinaa dem ba koy yeewal téeméeri gileem ak juróom-ñett fukk nag incha allah. incha allah loolu laa bëgg loolu rek la sama xel ne nii moo tax nga naan damaa triste sama xel daan ne ci li Serigne Saliou Thioune wàccee ci ay nag ma wàccal ko nag Lat Diop. Serigne Touba de moom mbir yi te mooy séddale. waaw lii daal moo tax ma triste. am na beneen xew-xew bu xew mu nekk lu Sénégalais yëpp di naqarlu muy Aziz Dabala jëf yu ñaaw ji nga xam ne def nañ ko démb ñu yëg nouvelle bi yow bi nga yëgee nouvelle bi lan moo nekk sa première réaction. waaw ñaanal ko rek yàlla yërëm ko xaare ko àjjanay firdawsi yàlla yokku leeram fi mu jëm gënal ko fi mu jóge waaye fi mu ne nii daal su ma soñoon ñu wax ci màggal gi ba paase lii ñu doog a dugg ci loolu. daa métti de ñëpp a ngi koy naqar. métti na trop foo tourné ci statut yi moom ngay gis. moo tax waroo nit ki lépp looy wax rek da ngaa war a toog jël sa temps bu dee ci yii la wax ci liñ ciy wax waaye incha allah rabbi nañu bàyyi ba màggal gi paase ñu toog wax ci liñ ci war a wax waaye nii moom fi mu nekk nii ñoo ngi ci màggalu Serigne Touba gi te bu weeru safar gi mu génn àdduna Serigne Touba dina ko ci wàllu bu neexee yàlla yonent bi waaw ab àpp la nag yàlla moom moo koy soob nu ko neex nga génnee ko àdduna bu ko neexoon léegi nii fi ñu taxaw nii ñun ñëpp màbb loolu nag yàllaa koy def ndéem noonu la ko dogalee moom bosam yàlla na ko yàlla xaaree àjjana firdawsi rek. waaw pour l'instant nag loolu rek lañ ci mën a wax ndax loolu rek lañ ci xamagum. mais Ketchup yow miy tàmm di génn guddi di seq ak nit ñi insécurité bi am ci réew mi aussi loolu ça fait pas peur. waaw ñun nag insécurité ñàkk insécurité ñun Serigne Touba yàlla suñu borom rek ñun moom ñu ngi bàyyee suñu bopp yàlla suñu borom waaw xam nga tey àdduna moom boo ci nekkee li ma lay wax rek jiitalal yàlla ba pare boo ko jiitalee teg say ñaar waajur nekk sa bopp
boo nekkee ci sa bopp yàlla mën na laa dimbali. waaye nag insécurité moom warul nekk ci réew warul am ci réew. dëgg la waaw kon nag lépp lu ñu war a def rek mooy gën a jàppale doomu aadama yi gën leen a sécurité ba nga xam ne lépp loo xam ne mi ngi leen dal ci lu métti. mu war leen a dal mu war leen a bañ a dal. waaw te incha allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax. incha allah mais Ketchup mu mel ni sa nag bi mooy wàcc na le. wala mooy waaj a wàcc. acca kon Kalidou ñu doxantu ba ne le nga am image bi carrément parce que teraanga àddina bët la lu baax dañ koy wane dañ koy fësal te Ketchup suñu waay la. Fadam a ngi noonu di doomu ndeyam déet Fadam attention nag baa ngi noonu di wàcc. nag bi da nga koy may da nga koy may distance yow xam nga fi mu ne nii sa tànk benn bi normalul foog ngay may distance nag yi. 1 million 500 lañ ko jëndee 1 million 500 démb si guddi. Mbaye billaahi 1 million 500 la. Mbaye xam nga si oto bi maa ngi wax 200000. oto bi dee tax ñu lay koj. xam nga oto bi nee naa 200000. 200 millions. laa wax ñu naan ma da ngay fen man duma wax lu dëgg rek nag bi am na sec baa ngi si oto bi ma xool sec bi. ñoo xaar bu ñu filmé ba pare après ñu dem sec bi. ah macha allah. sec bi Samba Ndour moo ko jaay. nagu raas la de. waaw nagu raas la attention ma ngay génn de. waaw lii du nagu moytu leen ah tët mais Ketchup lii exploit la de lii exploit la de. Ketchup maytul Ketchup a ngi woo Lat Diop pour Lat gis teraanga yim ko indil kii la ko defal nag surprise waaw ñun nañ jàkkaarloog mais tamit Lat këram gi rafet na lool macha allah lii ba jàmm la Mbaye lii lan la. dafa judd si xaalis nag. Serigne Saliou Mbacké. état may ko xaalis tamit. non yooyu yëpp dugguma ci en tout cas kër gi rafet na Mbaye. moo indi benn problème xam nga polémique bi wóorul. waaw kay la Diop a ngi nii Touba te fi mu ko am sax dafa baax. waaw jannatu. laa illa ay Ketchup foo naral la Diop. waaw tamit Galo. waaw. nag bi waaw nagu 1 million 500 la. waaw. gileem mu 1 million la. lii dafa doy waar. nagu 1 million ak gileem te yeneen surprise ñi ngi ñëw incha allah. waaw billahi doo ma wax sa doomu ndey waaw yeneen surprise gi ñëw man damaa kontaan sax. dafa mel ne man maa jënd nag bi. waaw gileem bi démb dañu ñaari nag ma ne ko changé ko def ko gileem ñu ne gileem ak nag. da lay déglu gileem ak nag. da lay déglu waaw ma changé ko ne ko gileem ak nag. moom da lay déglu de. mu ne ma gileem ak nag ma ne ko gileem ak nag parce que soo defee nag dañ naan nag rek. waaw andi la ko nag benn maanaam soo andee woon 10 nag rek lañ ko wax ay nag mais soo defee gileem da koy jëmmal gileem ak nag. macha allah en tout cas lii rafet na trop macha allah waaw booy bu leen yàq suñu image yéen. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.